dañuy condamner fermement kenn ci ñi nga xamante ne ci ministre de la république yi la bokk mu toog ne moom du salafiste xëy na daa xamul lan mooy salafiste mu ne doomi diw la ak diw ndeyam wala kilifaam wala ña ko meññ duñ meññ ab salafiste mel ne ñooñee ku maanaam mel ne ab salafiste moom ku ko meññ rek meññ nga ku baaxul kon loolu li ko andi benn ci ñaar yii la benn moom xamul lan mooy salafiya tubaab yi ko firil lan mooy salafisme mu jàpp ne salafiste yi ñoom ay njaaxum lañ mu bëgg ak ñi nga xamante ne ñooy ñenn ci waa réew mi di ko tuumaal wala ñuy tuumaal ñu mel ne moom ne ci salafiste yi lañ bokk ñu bëgg a dañ ca loola ba set wecc ndax réere gu ñu réere salafiya mu daal di indi baat bu ñaaw boobu teg ko ci li nga xam ne mooy salafisme kooku day comme que jàpp nañ ay nit tëj leen ndax ne dañoo wax ci wàllu jëm ci wàllu xeet ak waaso ñu jàpp leen condamné leen tëj leen sanction bu mel noonu war naa dal ci kaw comme que itam nit toog na am liberté wax xalaatam ci loo xamante ne mi ngi jëm ci wàllu histoire ñu sanctionné ko ba jëlee ko ca bërëb bam newoon kii moo ci gën a yey ndax kii ni mu wax moo gën a garaaw ndax lu constitution réew mi tere waxuma la diine de waaye constitution réew mi nga xam ne ñoom moom la ñuy doxal dafa tere li mu wax dafa tere li mu def mooy stigmatiser benn communauté boo xam ne dafa ne ci réew mi tudd seeni tur wax ci ñoom wax ju ñaaw kon kooku en tant que ministre de la république ñi nga xam ne ñooy kilifa yu réew mi dañoo waroon a jàpp ci loxoom teg ko ci aw yoon sanction yu raw ya ñu teg kookee ba wàccee ko palaasam yu raw yooyu moom la ñu waroon a teg ci kii ndax li mu def moo gën a garaaw kon salafisme ak li nga xam ne mooy salafiste yi ku leen di noonoo da nga leen a xamut ku leen di noonoo da ngaa xamul lan mooy li muy firi ku leen di noonoo da ngaa xamul lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak gaañu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram ku leen di sikkal ak a ŋàññi da ngaa xamul sax mag ñi nekkoon ci réew mi li nga xamante ne loolu lañ doon dund ci di wut yàlla subhanahu wa taala ak di wut ngërëmal yàlla kon ñooñu ay nit ñu baax lañu ñoo xam ne mënoo leen a ŋàññi ba ni laaye ji ngeen wuuteel koo ci indil laaye da lay topp mënoo leen a ŋàññi ba ni xadis bii lañ wuuteel koo ci indil xadis da lay topp kon boo mënta andi luy ŋàññi nit ki ci laaye wala ci xadis ci lan nga koy ŋàññee kon yow mi koy ŋàññi yaa war a xool sa bopp ndax li ñu ŋàññi mooy lu diine ŋàññi te ñoom defuñu lu diine ŋàññi kon mbokki jullit yi nañu xam ne ñi nga xam ne ñooy salafiste yi itam ñi ngi joué ci réew mi rôle bu rëy bu jëm ci wàllu social ci wàllu dogal ay nit ci koor tabax ay jàkka defar ay diggante cohésion sociale li ñuy wax ñoom ñi nga xamante ne ñooy salafiste yi ñi ngi ci joué rôle bu rëy kon loolu dañ leen koo war a nawe dañ leen koo war a bàkke waaye waruñu leen a ŋàññ ndax ñoom defuñu dara loo xamante ne lu wuteeg diine la mukk te ñoom ñi nga xam ne ñooy salafiste yi ñoo gën ci ñi nga xamante ne ñooy jiite réew mi musu ñoo am problème ñoom ñi jiite réew la tàmbalee ca suuf ba ci kaw musu ñoo am problème fekk ñi leen indil problème mooy salafiste yi te ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bopp réew mi tey li leen andi ci bopp réew mi loxo ñi nga xam ne ñooy salafiste yi ña nga ca kon ku dem ba toog ñu fal la nga toog wax kaddu bu ñaawee noonu ña nekk say kilifa war nañoo jàpp sa loxo nag teg la ci aw yoon ndax wàcc nga aw yoon te it ñi ngi joué rôle bu rëy ci wàllu économie réew mi koo ci gis ma ngay daan dooleem jàppaguñu mukk ab sàcc wala mbandaari ñu ne kii ci waa salafi yàlla bokk man de musuma ko dégg wala ñu ne waaja rey na nit ñu ne ci waa salafi yàlla bokk man de déggaguma ko gisaguma ko mbokk yi ay citoyens yu mel nii ku leen am ci am réew da nga leen a war a préserver comme que ñoom it duñ tooñ kenn duñ attaqué kenn demaguñ attaqué kenn toujours dañ leen di attaqué kon ñooñu duñ ay tooñkat duñ ñu bon war nañ leen a teg seen place war nañ leen a protéger ci loi yi nga xamante ne mooy dox ci réew mi waaye képp koo xamante ne jalgati nga jëme ci ñoom war nañ laa sanctionner kon mbokki jullit yi noo ngi ñaan yàlla mu wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg waaye mu xiir ñu ci ñu topp ko mu wan ñuy caaxaan bañ xam ne ay caaxaan la mu xiir ñu ci ñu wan ko gannaaw ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا والحمد لله رب العالمين
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.